Le matin, RFM Matin. émission bi yeewoo Sénégal. RFM Matin 8h jot na El Hadj Assane Gueye yegsi na xabaar yi ci wolof ci gàttal El Hadj asalaamaaleykum. waaleykum salaam Babacar maa ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp alxamis tey jii ñuy màggal soxna su tedd si soxna Mame Diarra Bousso ca Porokhane moom waajur wu jigéen wu Maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci xibaar yi daanu ànd ak yéen ci li waral màggal gi foofee ci diwaan gu tedd ga ak Serigne Saliou Seck lay doon. dund gu gàtt lool waaye jariñ lool àddina fanweer ak ñett ci at soxna Mame Diarra Bousso indil ñu Cheikhul Khadim ñu koy màggal tey ca Porokhane Serigne Saliou Seck. ci bi muy nekk tuut tànk ci la soxna Mame Diarra Bousso daal di mokkale alxuraan man koo jàng man koo bind man koo liir fanweeri at ak ñett rekk la dund ci kaw suuf waaye terewul soxna Mame Diarra Bousso bind na lu toll ci ñeent fukki kaamil am na sax ñu wax juróom-benn fukki kaamil ni mu nekk way jur wu góor wu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul rekk doy na sëkk ngir wax ne soxna si am na ndam lii tax ba bépp jigéen rawatina ci tolluwaayu jamono ji nga war di roy ak di jàng ci soxna Mame Diarra Bousso. macha allah Serigne Saliou Seck ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu ko taxawaayam ju rafet jooje ci diine l'islam ak jariñ gi na ko noonu moom soxna Mame Diarra Bousso.